أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp su ko defee ñoo ngi ci Al Khalifa TV di ñaan mbokk ñu gën a abonné ci chaîne bi tey ñu ñëw ci yóbbalu bés bi yóbbal bu am solo xadis bi nag ñu jëlee ko ci Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu mu jëlee ko ci anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wallazi nafsu muhammadin bi yadihi law raaytum ma raaytu la dahiktum qalilan wala bakaytum kathiran qaalu wa ma raayta ya rasulallah qaala raaytu aljannata wannaar moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wallazi nafsu muhammadin bi yadihi mu ne maa ngi génn ci ki nga xamante ne nafsu muhammad moo ngi ci loxom mooy yàlla subhanahu wa taala mu ne law raaytum ma raaytum mu ne soo leen gisoon li ma gis wala soo leen xamoon li ma xam moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo leen gisoon li ma gis mu ne la daxiktum qalilan mu ne su boobaa di ngeen reelu néew waaw waaye jamono ji nag am na ñoo xamante ne soo leen gisee dafa mel ni ku nu garanti dafa mel ni ñoo xam ne leen garanti àjjana waaw seen xel dal wala ñu gis ñi nga xamante ne dañuy dëkkee di mooy yàlla subhanahu wa taala rek lépp lu yàlla tere ñoo ngi si sa foo leen fekk rek ñoo ngi bëgg waaw foo leen fekk ñoo ngi bëgg sa ñoo ngi dëkkee si li nga xamante ne si merub yàlla subhanahu wa taala mu ne nag la daxiktum qalilan mu ne soo leen gisoon li ma gis wala ne xam li ma xam mu ne di ngeen jooy lu di ngeen ree lu néew waaye nag wala bakaytum kathiran waaye di ngeen jooy lu bëri waaw mu ne di ngeen jooy lu bëri saxaaba yi ne ko qaalu wa ma raayta ya rasulallah ñu ne ko loo gis yow yent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaala mu ne leen raaytul jannata wan naar mu ne leen gis naa àjjana gis naa safara parce que yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa yéene njabootam yépp ñu sauvé ëllëg yowmal qiyaam dugg àjjana moo tax bi mu gisee àjjana yéene ko njabootam waaye nag ñu war a di jooy lu bëri pour mën a am jéggalub yàlla subhanahu wa taala pour yàlla jéggal leen waaw di toog guddi di jooy wala dugg si ruxa di jooy ngir yàlla subhanahu wa taala jéggal la parce que ñàkkul ne am na loo def loo xamante ne yàlla su stoppé rek du baax waaye nag comme gis na àjjana gis safara gis melokaan safara nu mu mel moo tax ku mën a di néewal ku mën a di reelu néew na nga reelu néew parce que ni safara mel moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam ne soo leen xamoon li ma xam wala soo leen gisoon li ma gis mu ne di ngeen reelu néew ba pare di jooy lu bëri waaw parce que beneen dimension la su ko defee rek di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla jéggal ñu te yàlla dugal ñu àjjana insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh